mu mel ni nag secret bi ñu fas yéene indil tamit dox ci wàllum këyit lu yombal këyit moo xam visa la booy sàkku wala passeport wala yu mel noonu. da ngay bind aay bi ñuy wax fa sawfa yuhasabu xisaaban yasira. asalaamualeykum wa rahmatullah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax a baax te di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér te di leen ñaanal jàmm bu baax a baax te di ko ñaanal suñu bopp te di leen ñaanal yàlla faj seen aajo saahiran wa baatina bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey nag ñu fas yéene leen indil benn secret boo xamante ni secret la bu bari njariñ bu jógee ci mag ñi, muy dox ci wàllum këyit lu yombal këyit moo xam passeport ba lijjanti la wala visa wala xeeti mel noonu rek nga bëgg suñu borom yombalal la ko ci kàttanam ak mbaaxam, ndax yàlla rek fi nekk de te yàlla suñu borom rek la ñuy ñaan te moom mooy faj aajo yi. kon lii ñuy def ni yëpp xeetu sabablu la, xeetu ñaan yàlla la. kon dañuy ñaan yàlla lépp luñ ci def rek yàlla na yàlla saa borom barkeel ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni nag secret bi ñu fas yéene indil tamit dox ci wàllum këyit lu yombal këyit moo xam visa la booy sàkku wala passeport wala yu mel noonu. da ngay bind aay bi ñuy wax fa sawfa yuhasabu xisaaban yasira. fa sawfa yuhasabu xisaaban yasira. aay boobu ngay bind 70 fois. danga koy bind ñaari 70. dangay wut ñaari fooy bu njëkk bi dañ ciy bind fa sawfa yuhasabu xisaaban yasira 70 fois. nga teg ne jëlaat benn fooy bi nga bindaat ci aay bi noonu nga xam ne am nga ñaari 70. waaw bu fekkee ci wolof na nag mooy juróom-ñaar fukk yoon lañ koy bind. boo ko mënta bind sa bopp ngóot ku la ko bindal, boo noppee nga xool loo ko jox ngir yàlla mën a barkeel mbind mi. soo noppee da nga jël benn bi nga def ko saafara di ci sangu diirub juróom-ñaari fan. beneen bi ci des da nga koy def téere nga daal di koy takk. incha allah loolu ku ko def moom suñu borom mën naa yombal loolu ngay sàkku. waaw muy la am solo lool di ñaan yàlla suñu borom képp ko def rek yàlla na yàlla suñu borom bi barkeel ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wasalaamualeykum wa rahmatullah.